xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di maître Patrick Kagou di akub avocat bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal di njiitalu pôlu avocat bi nga xam ne moom lañ daal di tànn ngir ñu daal di défendre 18 supporters sénégal yi ñu daal di teg loxo ca Maroc yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci tolof-tolof yi nga xam ne ñoom la ñuy daal di jànkonteel foofee ca Maroc si li ni mel kii di Patrick Kagou ne supporteru sénégalais yi depuis bañ leen placé en garde à vue ba tey ca Maroc mënuñ leen a daal di defeere te ne lu sabab lu tax li ni mel daal di am moom mooy que ne avocat Maroc yi dañoo nekk ci ay mouvement d'humeur maanaam dañoo daal di nekk ci ay grève te ne li ni mel moom moo daal di nërmal si lu bëri seen doxalinu yoon bi foofee ca Maroc nee nag li ni mel moom moo sabab ginnaaw bu premier ministre bii di Ousmane Sonko àddoog kii di Aziz di premier ministre bu daal di nekk ca Maroc ñoom ñu daal di jël ndogal daal di dugal akub demande de liberté provisoire nee nag seen clients yi nga xam ne ñoom ñooy 18 supporters sénégalais yi procureur de la république bu nekk ca Maroc daal dina leen di déglu ba noppi waaye nag ne ba tey en garde à vue lañ leen daal di placé ba tey ca Maroc ne ba tey jëlaguñ akub mandat de dépôt daal di koy teg seen ndodd ndax ne avocat yi dañoo nekk foofee di grève te ne li ni mel moom mooy nërmalal bu baax a baax procédure judiciaire yëpp ñu daal di entamé foofee waaye tamit ne actuellement ci terrain bi mu ngi ciy ànd ak ñetti avocat marocain waaye tamit ne ci Sénégal am na akub collectif bu toll ci 15 avocats yi nga xam ne ñoom ñooy daal di liggéey te ne li ni mel ñoo ngi koy daal di amalee téléconférence kàddu yi ni mel la kii di maître Patrick Kagou daal di yëkkati daal di koy jëmale ci 18 supporters sénégalais yu ñu daal di teg loxo foofee ca Maroc. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.